Qui sous une rubrique les bonnes actions concrètes pour protéger l'environnement de Malindi Indil, lo xamantene ni amal nañu ndjeriñ ñun ñep tous autant que nous sommes ñun ñep la amal ndjeriñ buñu taxir lo ma ñew wax leen lan la surprise lay nek waye lu am ndjeriñ ci askan bi ak ci alam bi. Ici, c'est une rubrique, les bonnes actions concrètes pour protéger l'environnement. L'inifacienne Wartani, Madame Moy, téléphone portable et chargeur. Nous avons un téléphone, nous pouvons l'utiliser. Nous sommes tous les gens, nous sommes tous. Pour l'utilisation, nous avons un téléphone, nous avons un téléphone. Nous avons un chargeur. Nous avons un chargeur. Té dafa am lo xamanténi ni dañ koy négliger té tamit dafa am solo lol ci ñun am solo ci environnement bi rawatina énergie bi aussi pour gën ko yaxanal ndax gaspillage la lan moy gaspillage bi manam buñu jëfëndiko suñu téléphone chargé ko ba paré dañuy am réflexe diko débrancher automatiquement bañ ko bayyi ci prise bi parce que buñ ko xép buma ko défé kenen ak kenen def ko lolou lén rek lay indi manam gaspillage énergie té warna mëna ñak c'est évitable bu baax nak nañ koy bayyi xel def ko réflexe automatiquement buñu paré charger suñu téléphone rek wala appareil bu mëna doon nañ débrancher chargeur bi ndax soxla tuñ ko utiliser tuñ ko lem ko bam baax jël denc lolu dinaay waral tamit nga gëna mëna proté am durée de vie sa chargeur mu gëna yak ndax lén amna le fait que ñuy bayyi suñu chargeur ci prise bi mi ngi yak composant interne yu nek ci biir chargeur bi té mare day tali mën na am tamit yeneen risque yi mi jour risque yi ben rek la len ci wax muy risque d'incendie deug le rare na torop mu am waye tamit mën na am ci kaw ñuy bayyi suñu chargeur tout le temps muy branché ci prise alors que utiliser wuñ ko chargeur bi mën na am surchauffe du tang composant yi ci biir yakuna mare day tali bu tombé wé tamit surtension am ah bu boba mën na commencer sahar bobu tamit buñ ko yegé buñ ko yegul mën na nek goudi mën na nek beccëk mën na am ñu fék am ñuko féké gaw ko débrancher bu boba alhamdullah mais tamit bu fa fékul kenn tamit mën na indi incendie té incendie mom ñëpp xam nañu jéyé bi mën na indi ci nit ñi ci alam bi galla way nañ koy baye xel di débrancher tout le temps suñu ay appareil chargeur yu nga xamanteni ni utiliser wuñ ko lem denc mo gëna woor yeneen risque tamit amna manam bu féké dañu yor ay xalé ci kër yi yor aussi ay animaux domestiques ci kër yi lolu war nañ ci baye xel ndax xalé fu nek lay dem fu ne lay duggal loxom fu ne tamit lepp lay sax rawatina xalé buy ram wala xalé buy dox parce que xalé xamul dara animaux tamit même chose mën nañu jël chargeur yi sax ko te buñ ko saxé tamit ah courant day massaté te courant bu lay mass mom mara day talé bo xamul kom nan nga wara mëna sauver ki courant bi di mass mëna indi musiba mëna mass ki ka sax mara day talé massalé tamit ki nek di ka wallu nga la way yoy yep nañ ci bayyi xel bu baaxa baax ndax deug la amna njariñ lol waye tamit amna ay danger ci ñun amna ay danger tamit ci enti ci alam bi manam énergie bi ñi gaspillé té bu ko ñëpp di def tamit ah fim toll ni dañ fook ñuy protéger environnement bi di ci gëna bayyi xel amna tamit ay mesures préventives man kay waxale ci biir nañuy moytu di bayyi xel xalé yi di bayyi xel animaux tay débrancher suñu ay chargeur bép nak buñu utiliser wul di fay lampe yi di fay clim yi lolu tamit nga la way nañ koy def réflexe
ngir gëna mëna aar suñu aalam, ndax am na solo lool lool lool. Tay ji li la leen doon indil ci suñu rubrique les bonnes actions concrètes pour protéger l'environnement, manam lu jëm ci walu chargeur, ñu gën ko bàyyi xel, gëna mëna aar suñu aalam, yaxanal suñuy poste, suñuy gafaka. Lool tamit amna ci solo lool. Di leen jaajëfal te di leen jox dig daje benen yoon fii nii ci suñu plateau télé environnement ci biir télé école. Jërë ngeen jëf.